waaw. mais Cheikh lan moo tax nga arrêté. mooy Youssou Dieng wax na. waaw ma dénk leen ak nee naa leen. waaw nan koy waxal yi muy def rek. jumaa ji ci Nord Foire moo ko tabax. 47 millions yi insisté leen. déglu ma dama ne la nañ koy waxal yu baax yi muy def. mooy dama ne jumaa ji. moo ko defar ba mu rafet jox ko paa Nord Foire ñu defar. ñu ciy julli dama ne. keroog bi muy tëggal suñu ki nga xamante ni ay pune lañ. moo yëkkati 15 millions may leen ko. ah tegaat ci yeneen ñaata. 25 millions nañuy wax yooyu kii nit kese la di ko baax. korité bi di ko gore. weeru koor bi waaw. gis nga da ngeen di wax rek far mu génn. te rouge blanc la def. papa ñoo ndiroo couleur. waaw yàlla nga am jàmm Seck. yàlla nga gudd fan papa. amiin ma ne guddal fan ça s'est bien passé waaw ça s'est bien passé papa. yàlla def jàmm. amiin incha allah. bonne chance ànd. à nos lions. amiin. vraiment ñu ngi leen di encouragé. doucement. di leen xamal ne début la rek. waaw te dañuy defar waat. incha allah bu soobee yàlla dinañu may yéen a ñu ndam dañuy defar waat. début la c'est une compétition. bi mooy ouverture bi. ah dañ koy rattraper. gagné yeneen match yi. xam naa ñu nag France dinañ dajawaat bu soobee yàlla. incha allah. dinañ dajawaat de. xam nga kañ lay doon nag. waaye dinañ dajawaat. non bi ko Youssou Dieng di wax fekkewu ko. waaw ñu nag France dinañ dajawaat danañ fayu. waaw danañ fayu bu soobee yàlla. incha allah Seck. xaw ma non yàlla moo xam. mais alaan mi ngi yàlla moo xam mais man gëm naa ni incha allahu rabbi xaw ma kañ lay doon. xaw ma naa ko fekkeem déet. coupe du monde dina ñëw Sénégal. di nga fekkee Seck. coupe du monde dina ñëw Sénégal xaw ma kañ lay doon nag. waaw jërëjëf. amal jàmm waaw papa góor. Seck. ñu nuyu bu baax di leen ziar saa su nekk ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci bépp chaîne bi nga xamante ne rek yéen a ngi ciy bàyyi xel donc nag ñu ngi toog ak ki nga xamante ne rek moo di Cheikh Mbacké bu Wally nga xam ne kenn dootu ko natable ginnaaw rek ay polémique ay coow yoo xamante ne rek am na ci diggante 72 heures yi ñu weesu fas yéene ko dékk suñu micro mu indi ci ay xalaatam daanaka daal commentaire yi doon na loo xamante ne métti na ko lool ci xar kanamam Cheikh Mbacké maa ngi lay nuyu. non dara méttiwu ma maa ngi lay fay dara méttiwu ma maa ngi sant yàlla ak yonente ba di gërëm sama sëriñ bi sëñ Touba di wax murid yi nañu waaj màggal gi waaw man dara méttiwu ma man waal ba amee jàmm rek dara méttiwu ma waaw maa ngi gërëm Sénégal gi yëpp waaw ki nga xamante ni mooy xalifa sëñ Touba di Sëñ Muntaxa yàlla na ko yàlla defal gudd fan waaw ba li mu bëggal maamu mu def ko xalifa Laayeen xalifa maam Limaamu Laay xalifa Alaaji Malick bu Kunta Njaasaan ba Kaolack suñu xalifa diine yëpp yàlla na leen yàlla defal gudd fan lool ak wér ku ci ne la nga bëggal sa maam nga def ko. d'accord Cheikh Mbacké Wally ñu gis ne fan yi am na kàddu yoo xam ne ni seen leader yëkkati na ko muy Wally Ballago Seck que ni Sénégal mënul dox sans man am ñu jël wax ci jëlee ko neneen. waa ñi ciy mer ñëpp dañ ko waroon ñëw laaj ko ñi ciy mer ñëpp dañoo war a ñëw laaj ko ndax Wally borom xel la waaw nit ku mature la nit ku baax la nit bu waxee loolu te dëkkul Kenya waaw dëkkul Libi dëkk ci réew mi doomu Sénégal di def loo xamante ni ci réew mi lim am lépp mu indi ko fi bu waxee dara da nga ñëw ba ci moom ne ko waaye ni nga ko waxee nii kon lan lañ ko war a defee ak loolu ngay def mais doo taal sa télé wala nga taal sa téléphone 5 personnes di la seetaan ngay wax lu ñaaw waaw moom mi ko wax di kilifa te li mu wax yàlla def mu am mu dëkk ci réew mi lim am lépp mu indi ko ci réew mi su waxee dara da ngay ñëw laaj ko ne ko lan moo tax lii nga wax nii léegi kon nan la ñu war a defee comme yow loo laal loolu moo gën loo laalul nan lañ ko war a defee. mais est-ce que am na accès pour mën a ñëw laaj ko. waaw mais noonu ñu koy wax laa wax xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni ñi am temps dafa bari Wally wax na di kilifa ñu seet si ko kilifa seet si ko moo fekk fi kilifa mu wax dara léegi yow mu jur taal benn wax bu ndaw la wax mooy Sénégal luñ ma boolewul du neex. Sénégal mënul dem sans Wally. waaw mais waa defal ndànk ma expliqué la Wally bu tëggee concert xam nga ñaata jaaykatu ndox fa nekk ñiy jaay màdd xam nga ñaata lañ xam nga ñiy jaay lekk ñaata personne lañ waaw donc nit bu waxee dara da nga koy jëlee nu rafet waaw mais Sénégal nit ñee mer nit ñee lox loolu ñoom nga koy laaj xam nga tey am na léeg-léeg nga gis koo xamante ne day toog ci laay fam di xooxu réewande di xasaate koy xas fi Sénégal ku fi waa kan moo fi xas kenn fii ci réew mi kan moo fi war a xas kan moo fi xas kenn yenn journalistes yi toog mel ni bu ñu waxee Wally dañuy jëfuru xam nga lan la ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal Wally Sénégal gi la dëkk te Wally ku ko amoon téye ko ñu toog ci plateau yi di wax ku ci juróon Wally téye ko boo demee seen kër doo fekk doom ju mel ni Wally moom borom jom la borom ngor la borom fulla la borom fayda la mi ngi liggéey ndax réewam projet bi leen Youssou Dieng tegal moo njëkk a way fu ñu ko defee ci studio laajul kenn dërëm yaa may dégg baax kon ñi nga xamante dañuy toog bu ñu tuddee Wally ñuy xëm ak daanuy rab nañ ko bàyyi Wally ci réew mi la dëkk kenn ëppale ko fi dara
te xaaj bi koy xas ñëpp Kenya lañ dëkk boo xoolee seen carte dëkkuñ ci réew mi. mais jàppoon il a mal communiqué. non Wally lu mu def ànd naa ak moom Wally kilifa la du ma ko wax naan ko ay ni nga waxee baaxul déedéet man du ma ko wax Wally. Wally jàng na kilifa la fi mu dem ak fi mu yóbbu drapeau Sénégal ñu bari demuñu fa Wally lu mu defoon sax du ma taxaw ci caméra yi naan la Wally lii déedéet lu may wax mën naa ko wax ak moom mais dama ne la Wally lu mu defoon du ma ko wax waaye dama la wax benn affaire boo xamante ni ñun ay nit kese lañ te ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal kon nañu bëggante te bàyyi mer geeg iñaan geeg soxor gars yi mer nañ de doo leen laaj lu xew. wala da ngaa jàpp ni peut-être ñooñu nga xamante ne da jàpp nañ ne dañuy commenter nekkul Wally la ñuy waxal mais am na keneen ku ñuy waxal indirectement. non man nag kun mën a waxal safuma man àddina ni mu toll ñaar ñi ngay waxal mu saf ma muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sëriñ si sëñ Touba ak Wally mii nga xamante ni sama nit la xam nga tax keneen safuma mooy ànduma kenn dew ma kër kenn waaw man keneen ku gaa yi di waxal safuma man Wally mii mooy sama lépp ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba yaa may dégg baax waaw kon li ma bëgg a wax rek mooy na gaa yi dalaat rek ndax fan yi gis naa gaa yi di wax mbel-mbel ji bari lépp bari coow li bari te jaru ko ki ñuy waxal lu mu am fii la ko indi bu tëggee concert dina fay lu mat 100 personnes bu tëggee soirée dina fay 100 personnes wala la moo tax nit ñi li ñuy waxal Wally yëpp duñu wax yi Wally def yu baax yi jumaa ji ci Nord Foire Wally ko defar bàyyi naa fa wax ji de dem naa. not yi ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes bu ngeen déggee bàkk boobu jip ngeen xam ne Sénégal mu ngi foofee ca coupe du monde diwaanu Amérique ku wax football wax culture ku wax sportif wax ne am na ku koy bàkk pour que mu gën a am jom te ku wax baaxu Sénégal xam ne cosaan si la fekk baax ku ñu toogal nii nag di ndaanaan def lu rëy ci culture Sénégal waaye saa su nekk bu Sénégal di def dara ak ci lu munti doon mu dugal ci loxoom mu Youssou Dieng bu ngeen déggee bàkk boobu nag nga xam ne Sénégal am na lu ñu leen bàkkee pour que ñu gën a yokk jom foofee ci diwaanu Amérique ci coupe du monde bi ñu jëm tout récemment Sénégal am défaite contre France ñu xam ne noonu la mënoon a demee waaye tey ñu nar a waxtaanee lu bëri ak moom ci projet bi ngeen di dégg mu composé ay artistes yu bëree bëri ay ndaanaan yu nekk ci réew mi di def liggéey bu am solo grand Youssou maa ngi lay ziar di la féliciter avant tout ci projet bi nga xam ne jot nañ ko déglu fii ci studio Wally Seck. jërëjëf Paco maa ngi am contentement di la fay di nuyu sa nawle yi nga àndal ñëw fekk ma fii ci studio bi di nuyu ñi nga fekk ci studio bi muy Ouzin Ndoye suñu kilifa suñu nijaay suñu xarit xam ne fan yëpp nelawul ñu jël ay nelawam ak ay tempsam yëpp mu jox ñu ko jagleel ñu ko rien que pour tubaarkàll réussite produit bi di nuyu Khalifa Mbaye mii nga xam ne moom mooy directeur artistique bu production bi ñu nekk di ko def Cheikh Laye mi nga xam ne mooy responsable studio bi ak Faramareen yi yëpp Cheikh Mbacke gis nga ko nii boobu ba léegi moom it mi ngi ci bagage yi mais chapeau spécial à vous ndax ñu woote ngeen wuyu si lu am solo la te loolu ngeen def ci laa jaaree nag nuyu Sénégal gépp ak fu Sénégal a mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew di leen jaajëfal di leen nuyu di leen tatagal di leen jox seen yéegiwaay ak seen wàccuwaay macha allah Youssou maa ngi koy wax léegi sama njëlbeen di wax ndax kuy dem guerre faa mu yóbbaale li nga xam ne moo nekk li koy topp boo xam ne saa yu gersoo dina xam ne am na géwalu juddam bu nekk ci ginnaaw ndax géwal saa su nekk ci lii lañ ko doon xaar ak ku doonul géwal sax boo amee ku dem xeex nga mun kaa bàkk kañ ko jour yi ñu ngi foofee ci diwaanu États-Unis saa su nekk ni ñu koy defee bu compétition amee artistes yi booloo def dara boobu tey nag dégguñ dara dëkk bi tekk mu mel ni sax Sénégal daa mel ni demul sax coupe du monde ñu bëri waxuñ ci yow nga ne da ngay génnee benn projet su ko defee ñooñu Sadio Mané yi bu ñu gersoo xam ne Sénégalais yi ñu ngi seen ginnaaw ñu wax ci projet bi. jërëjëf Paco laaj nga laaj bu am maanaa ndax wax fa dëgg yàlla coupe du monde defati compétition boo xamante ni du ku ne moo am chance su bokk ci. effectivement ma jël l'exemple de l'Italie jël na coupe du monde 4 fois. effectivement bii mooy 3e fois bokkul ci compétition bi. amuñu lu leen gën a metti loolu. donc ñun ñi yàlla def Sénégal ñu bokk ci compétition bi vraiment bu sant yàlla gi weesoo. gërëm ko weesu. il faut que ñu yëg ni ci joŋante bi la ñu bokk il faut que ñu sentir fii ci réew mi d'abord ne ci joŋante bi la ñu bokk ndax loolu la ñu baaxoo
je me rappelle man ci génération bi ma bokk nga xamante ni Caire 86 mooy suñu repère bi njëkk ci li nga xamante ni mooy jongante bu équipe nationale di def koroog Caire 86 ba mu jibee dafa meloon ni mën naa ne religion moo xewle ci école yi ci kër yi ci marché yi ci bureau yi ci lépp loo xamante ni sénégalais nga fay xëy rek dañ ko defoon événement boo xamante ni dañu xamal nit ñi ne leen Sénégal gëj na dem Coupe d'Afrique bii mooy demam bu njëkk après at yu bëri donc ñëpp dañu war a bokk ndey bokk baay ñu accompagner équipe bi ba école yi di cotiser ay juróomi dërëm ndax boobu économie Sénégal demeewul noonu te soxla woon nañu moyen pour que équipe bi mën a dem Caire bi ñu defee loolu Égypte moo doon recevoir Coupe d'Afrique bi Sénégal am Égypte premier match daal di koy dóor 1-0 mbooloo moomu ñu booloo woon ànd boobu ñu àndoon moo ñu may li tax yàlla defal ñu am ndam keroog noonu la ñu toppee tubaarkàlla 90 je me rappelle ñu am équipe bu mag a mag mu dem Alger 92 ñoo ko organisé fii 94 96 98 ba 2002 ñu amaat équipe bu mag boobu nga xamante ni tubaarkàlla mooy ñoom El Hadj Diouf Fadiga